ndax bu la ko maître Abdoulaye Wade defoon defe naa ne élection 2012 doo doon président de la république yow dund ba dee doo mos a am li président comme loolu ñu la xalalee woon yoon nag porte bu normal pour nga jàll ci pour doon président loolu la aussi incha allah sénégalais yi di xalaat Ousmane Sonko ci porte bu normal mu jaar ci doon président de la république. kon gis ñu kenn ku dox suñu diggante maa ngi dégg nag ñuy def seen i menaces ku nekk di génn di fay ay nit ñuy taxaw ci mbedd yi di pokolee li ma waxoon ministre de la jeunesse rek. li ma waxoon ministre de la jeunesse rek laa leen di wax. kooku dox na kooku seen kër Fall kenn fayuñu pour ñu tay kenn fayuñu pour ñu génn. seen kër ñoom seen kër bu ñu mosaan ndekki duñu añ bu ñu añee duñu réer ñoo bokk benn koñ ndayam fu nekk dem këroo kër dugg na fa di ñaan saako ceeb nokk fa rek. moom laa lay expliqué ba bëgg xamal ñu ko ndegam ñun ñi ñu fayul nga xam ne ñu yooyu yëkkati suñu xaalis jox Seydina Ousmane Sonko bu ñuy laaj ñuy def ci moom fu mu ñu woo ñu dem wuyu ko ak suñuy page ak suñuy lekk suñuy démarration ba fekk fa mu ne ñoo jël suñu bakkan tey ko ci Sénégal waxuma laa ñi nga xamante ne léegi leen di jënd pour nee leen ñu tayal seen bakkan ci Sénégal ñaar ñooñu mënuñu bokk. billahi wallahi taalaay Ousmane Sonko bu ñu waree. ñoom xamuñu ne Ousmane Sonko c'est un projet Ousmane Sonko dépassé na ay leader. Ousmane Sonko moom laa déggoo ma leen moyen bopp pour passe pour defi loolu. suñu nee soxla nañu géejawaay léegi ñun ñooy passe suñu moyen bopp fekk ko géejawaay. loolu laa bëgg mu leer seen bopp yi gis nga ñaari cas yi boole bokkul te gis nga seen làmb ñu rëy yi ñëw di toog ci plateau télévision yi di xupp nit ñi barki Cheikh la ilaha illa Muhammadu Rasulullah ba le jour ji doo gis picc ci ñoom. ay tapet lañu de ay buqat. ba le jour ji doo gis picc ci ñoom. ay buqat ñaata manifestation Kër Massar bi ñu fiy ñëw ñoom génn ñu ni bu fi Ousmane Sonko ñëwee. ah Géejawaay Lat Diop génn fa ni bu Ousmane Sonko jaaree fii ci élection yi. ak parcelle. Medina Bamba Fall taxawul fii ni bu Ousmane Sonko ñëw jaar ci buntu meereem. billaahi. parcelle bi dem fa barki dem defuñu fa meeting tey te suba Ousmane Sonko dem fa. waaw. kon ñoom seen làmb ñuy rëy yi ñu wër ci plateau yi di wax di mbépp te ñun bu ñu génnee du leen gis man mooy sama problème. léegi ñoom li ñu bëgg a sacrifier police ak gendarmerie la ñuy tayle quoi la ñuy taxaw devant ak ñoom. nervi yooyu sax nervi yooyu ay càppataat lañu. nervi man gëwuma leen tax koo xam ne da ngay xeex di làqatu wala nga daw di protéger wu ci ginnaaw homme de tenue kooku man jàppewuma la góor. bu fekkee li ñuy def ñu ngi ci ñoom nañuy détaché wu jël seen position normale nga xamante ne duñu seen yoon du nekk homme de tenue ñu face ak ñun ñoom nervi yooyu. billaay bu ñu xëyee seen i mbokk dajal leen ñoom ñëpp. barke Seexul Xadim laa bu ñu xëyee seen i mbokk dajal leen ñoom ñëpp. nervi yi leen doon xaar si suuf ci nervi ngeen ñëw rek nervi yi tasaaroo. waaye man xamoon ne ba léegi man loolu kaa la ma def ba léegi man gisuma nervi. image boobu ay leen daal la may def man maa ngi taxaw ci kaw nervi